Salaamaaleykum. Macky naa def Sall naka nit yi naka njaboot gi maa kenn woppul naka Mariem nu mu def baa mi ngi tane mi ngi ci jàmm wallaay Achim maa koy nuyu naka Amadou moom mi ngi ci régime baa mi ngi régime noonu la ne ko góor du rëy ane gone gu ndaw ki le petit la ki gone yi di xas rek naan délinquant la bana baax ne ko yooyu baaxut gone du teel a dugg ci yooyu Macky am nga 2 minutes ci sa temps am nga merci Macky day wallaay asi booy xamoon li ma dal tey di nga am yërmande ci man Macky xam nga ne ma vie n'a plus aucun sens n'a plus aucun sens sama dund gi dee sax a ko gën Macky tey xam nga ouverture la dëkk bi nekk daa xat ma fàtte woon ko ma xëy ci ba tàdde bi ma xëyee tàdde ma ne mënuma ndékki bu ma ndékki damay gën a tàdde kon ndékkiw ma xiif lool ndax démb xam nga dimanche moom Sénégal la culture veut que ñu lekk ñamu soow donc jaakari laa reere ak soow démb xiif lool yeewu tàdde mënuma ndékki mën a garaawu naa xaar añ bi ma xaaree añ dem suñu entreprise gone gay togg ne yoo yaay day tubaabi lu tey toggal ñu añ boo xam ne en tout cas dóoral nañu frite laalal ñu ci salade ak jambon xawma loolu daal mooy lekk yooyu nga xam ne daal danga koy séen ci plat bi rek ko defee nii sewalee say bët daanaka benn kii rek ngay taq bi rek ngay séen ci assiette bi waaw dana taqal assiette bi rek jox la xam nga ko yooyu yéen tubaab bi moom ngeen di lekk bon bu ma calculé ndax bi may añ maa ngi waxtaan bi ma boolee waxtaan beeg añ bi yëpp 1 minute 13 secondes la kon loolu xam nga ne teewut muskàllaf Macky ma ne kon de bu ma wàccee liggéey li may njëkk a def mooy njoganal ma wàcc di 7h waaye maa ngi woon live 16h30 laa commencé woon live waxtaan ak followers yi ba 17h30 ma xaw a guddee ca entreprise ba ma wàcc encore embouteillage bi tàncaat ma ñibbi bi ba ay 19h yooyu laa dugg ci sama kër xam nga ba léegi lekk guma man daal sama xel man jàpp naa ci journée bi lekk guma damaa woor ndax li ma añee moom du añ moom dessert la rek wallaay Achim jàppee mu ko añ ba tax na ma ñëw 19h sonn coono bi jàpp ma ne xaaral ma wéer sama loos gi tuuti rek dallu doo ko jëm sangu julli daal di ñëw defal lu ma lekk Macky ba sànq nii maa ngi soog a yeew 1h37 laa yeewu di mate kër gi dara amu fi xam nga taalatuma frigidaire ndax courant bi daa tàng daa cher kon ça veut dire mënatuma stocké benn ñam amatuma dara ci kër gi jën dong laa mën a def lekk ndax courant bi moom mënul boole cher ba pare may taali frigidaire di ci denc ay lekk mënul nekk donc lépp courant bu cher ak waral sama dund gu metti gi sama dund gi nga xam ne tey ji dee sax gën lépp courant bu cher moo ko waral maa ngi nii yëndu naa sama bopp ci buntu kër gi gis mu benn boutique ubbi donc il faut nga génne décret boo xam ne moom jamono ji il faut boutique yi di aaye gàdd boutique bu bii fanaane tey beneen bi suba beneen boutique fanaan parce que li ñuy dund metti na trop wallaay Achim sama dund gi tey ji dee sax ko gën ma vie n'a plus aucun sens wallaay Achim Macky Sall sa réew mi ko wax lii wax la ca des metti na wallaay Achim sa réew mi metti na